Go ahead and clear it up. ñi kay buñ paree ñi pare buñ la jox yaa ngi dégg tendance sa cap bi cap propagande de non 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 il faut respecter ça hein. Oui. Même boum mi non il faut respecter ça c'est le minimum non non commencé guñ c'est le minimum jàpp ci rek non si mën na ko changer ñu ngi leen di nuyu bu baax di nuyu naataangoo yi nga xamante ni ñoo ñëw wuyu ci point de presse bi nga xamante ni moom la ñuy amal ci permanence bu Pape Touba di jaajëfal bu baax journaliste yi tamit seen teewaay tey jii ci point de presse bi di leen ci jox Mansour Faye bi nga xamante ni moom mooy adjoint coordinateur bu CIDES Touba jiite organisation du comité électoral du département bu Mbacké moom la ñuy njëkk jox kàddu gi ginnaaw loolu tamit dinañ jox kàddu Moussa Ndiaye bi nga xamante ni moo nekk coordonnateur bu UPS commune bu Mbacké nekk tamit adjoint coordonnateur nekk adjoint Madiaw Faye bi nga xamante ni moom mooy coordonnateur départemental bu Chipre ginnaaw loolu tamit dinañ jox Madiaw waxee ba pare tamit presse lañu wax waaye bépp journaliste boo xamante ni yaa ngi ci sa question di nga ko mën a posé moom mu tontu ci wala Mansour tontu ci wala Moussa Ndiaye tontu kon ñu jox Mansour Faye kàddu gi mu jël si waat ci campagne bi nga xamante ni amal nañu fukki fan ak ñett yoo xamante ni def nañ ko campagne te fukki fan ak benn lépp ci weeru koor bi lañ ko def condition yi ñu ko defee dana ci jël si waat ginnaaw moom moo yoroon organisation bi ñu ci def tamit waa JPS ñoo ko doon am asalaamaaleykum mbokki département Mbacké asalaamaaleykum mbokki Sénégal asalaamaaleykum mbokki diaspora ñoo ngi leen di nuyu ku nekk ci turam ak santam di leen jaajëfal di leen masaw ci campagne électorale bi nga xam ne ci la ñu génn démb mu nekk nag campagne électorale boo xam ne campagne bu métti la mais aussi campagne bu neex la li ko Cheikh Mbengue waxee léegi rek ci introduction bi mooy campagne bi amuñu woon habitude Sénégal amuñu habitude di campagne ci weeru koor rawante na nag campagne présidentielle war a nekk 21 jours pour nga mën a wër Sénégal ni nga ko bëggee bu fekkee au niveau département nga wër département bi ni nga ko bëggee da nga doon soxla 21 jours muy 3 semaines pour mën koo amal comme niñ ko xam ñun ñëpp mooy président bi moo dàq élection yi nag mooy jural ñu jéem rattrapé ndax mënul woon a romb le 2 te organisation élection ci biir loolu ci lañ ñu nag obligé campagne 13 jours waaye ñun bi nga xam ne fixé nañ date bi le 24 mars dañoo def suñu benn réunion en tant que chargé d'organisation départementale bu coalition Diomaye Président ci la ñu def suñu itinéraire boo xam ne dinañu permettre ñu mën a sillonner département bi yëpp ci
en 10 jours loolu nag xam nga ne travail bu technique la bu métti mais aussi travail endurance la bu métti ak joxe énergie bu bari ndax boo xoolee ci 10 jours yi wër nañ 16 communes yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci Mbacké yëpp ci prétu weeru koor nga xam ne chaque 11 heures dañuy woote ci daje permanence digg naaj bu tàng ci lañ doon defee suñu caravane ci biir loolu nag comme dama fa taxawee ñaari casquette benn casquette bi mooy adjoint coordinateur du JPS bu Touba beneen bi ma toog fi en tant que membre directoire bu campagne directoire de campagne bu président Diomaye ci coalition bi kon dinaa wax ci ñaari casquette yëpp bu njëkk bi mooy ni ñu ko organiser pour def campagne bi wër département bi dem fi ñu war a dem yëpp ci moins de 2 semaines loolu xam nga ne du liggéeyu kenn nit du liggéeyu ñaar nit mais dañ ci félicité bu baax a baax particulièrement la jeunesse ndax li gënoon a métti ci liggéey bi ñoom dañ ko ngardaajoo woon comme ni ñu koy waxee maanaam li nga xam ne moo gënoon a métti ci liggéey bi dañ ko téye woon seen loxo di ko def ndax xam nga ne digg 2 heures 3 heures nga nekk ci kaw pick-up bu tàng ah nga wàcc ci dëkk ñu wàcc daw dugg ci biir village yi joxe spécimen yi boo jugee foofu bu oto yi di foncé ndax àll bi comme ni nga ko xamee dañ leen a bàyyi amuñu ay yoon amuñu ay tali yu baax rana yu bon ñoo fa am fenn fu ëpp suuf la fu ñu dem ñoom ñooy wàcc pick-up bi pousse oto yi bu fekkee am na oto yoo xam ne dañoo foncé ci suuf ñoom ñoo leen di pousse lépp loo xam ne mitit la lépp loo xam ne mooy tax mbir mi jag ñoom ñëpp ku nekk def ko sa fi bopp loolu nag mooy métti bi waaye neex-neex bi li nga xam ne moo tax mbir mi yomboon ci ñun ñëpp ñu mën a dégager suñu énergie yi nekk ci ñun bay joxe sax loo xam ne peut-être amuñu ko mooy nag population département bu Mbacké ñu ñun accueillir li nga xam ne moom mooy la grande coalition Diomaye président mooy fu ñu mën a dem même bu doon 3 heures la heure boobu fu nga xam ne heure noppul la heure dallu la mais da ngay gis population yi dañuy génn ne ñu yéen de ñëpp muy mag muy ndaw muy xale ñëppay génn même pas yu màgg dañuy génn yor seen bant ñëw ne ñu yéen lañ doon xaar ñenn ñi dañuy wax ne yéen jógloon sax ngeen di ñëw ndax fii mokk na loolu nag bu amee dañ ci gërëm population Mbacké ñëpp mais particulièrement la jeunesse patriotique bi nga xam ne depuis 2014 ba léegi seen taxawaay benn la mooy di xeex lépp loo xam ne mooy tax projet bi aboutir fi ñu jëm kon ñoom ci sant bu baax a baax a baax a baax ñi nga xam ne ñoom ñooy la jeunesse waaye aussi du ñu fàtte femmes yi ñu ñëw tudd ñooñu bàyyi ñi nga xam ne ñooy jigéen ñi ndax jigéen ñi ku ne xam na ne weeru koor bu fi nekkee jigéen ñi li ëpp ci seen activité bu xasee ba 3 heures bu jotee mooy ñun ni ñu fexe ba taayal seen borom kër yi ndogu te jigéen ñi aussi ñoom tam sacrifice yi nga xam ne moom la ndaw ñi def ñoom dañoo def de plus parce que ñu ngi woon ak ñun ci naaj wi ñu ngi woon ak ñun ci tàngaay wi mais aussi ñu ngi woon ak ñun abandonné seen famille ci weeru koor bi kon ñoom itam ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax di leen gërëm ci turu la directoire campagne bi di leen sant bu baax di sant aussi seen borom kër yi leen permettre jox leen permission ñu bàyyi seen kër yi ginnaaw ànd ak caravane bi di wër département bi ndax xam ngeen ne bépp xeex wala lépp loo bëgg a jëmbat te gisoo ci jigéen gisoo ci ndaw bu ci am yaakaar waaye boo ci gisee jigéen gis ci ndaw war nga ci am yaakaar kon jigéen ñoo leen ciy sant bu baax a baax a baax di leen gërëm mais aussi du woon kese jigéen ñi Pastef ak waa JPS mais dañ cee nekkoon ak ñi nga xam ne ñoom ñooy suñuy ay alliés ndax xam ngeen ne la grande coalition Diomaye président bi nga xam ne campagne bi démarré na mais ak avant muy tàmbale gis ngeen ne bëri na ay leaders yoo xam ne dañoo nekkoon ay candidats ñu recalé leen ak ñoo xam ne dañoo désister ñoom ñëpp dañoo ñëw fekk ci la grande coalition Diomaye président ñoom itam ñoo ngi doon ànd ak ñun ñoo doon ànd ak ñoom ci liggéey bi xam naa comme point de presse la du ma ci jël ci tur yi di tudd waaye alliés yi nga xam ne ñoom ñëpp ñoo àndoon ak la grande coalition Diomaye président ñoo leen di sant bu baax a baax a baax a baax a baax di leen gërëm du ma monopoliser parole bi damay daal di jox ñi nga xam ne ñooy suñu naataangoo ñoom ñu ñëw indi ci ay leeral loolu laa ne woon naa ko résumé rek ci campagne bi ci coono yi ñu ci daj ci campagne bi mais aussi bànneex bi ñu ko doon defee
ak it réussir bi ñu réussir ci 10 jours ñu sillonné département bi yëpp loolu ay sacrifice la laaj teel a xëy la laaj guddee tëdd te doon nañ ko def ak njàmbarte doon nañ ko def ak fierté ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax di leen gërëm jërë ngeen jëf. waaw waaw jërëjëf kon boog ginnaaw sant yooyu ñu jox ñu sànjee ndax ñëpp xam nañ ni campagne bi démb lañ ko doon tëj te ñu ngi doon amal caravane bu mag commune bu Mbacké waaye caravane boobu dafa am ay xew-xew yu ci am Moussa mi nga xamante ni moo jiite ndaw yi patriote yi nekk ci commune bu Mbacké dina ci génnuwaat ndax ñu ci am ay gaañu ci suñu côté daanaka ñëpp ay ndaw lañ dina ci génnuwaat ak lan moo waral jëf yooyu am ak ñan ñoo ko sooke dana ci dellu ci wàll bu baax a baax ñu ngi amal ok jërëjëf ñoo ngi nuyu mbokk journaliste yi fi teew yëpp di rafetlu seen teewaay di nuyu JPS bu département Mbacké bi yëpp ak JPS bu commune Mbacké ak commune Touba ak JPS yeneen commune yëpp comme nu mu ko waxee rek démb am na ay incident yoo xam ne am na ci biir commune Mbacké muy ay incident yoo xam ne mën naa ne coalition bu ñuy wax Diomaye président muy suñu coalition nga xam ne depuis le début ñu ngi doon def ay campagne dugg ci quartier yi nga xam ne ñu ngi nekk Mbacké yëpp ak ci département bi commune rurale yëpp def ko muy campagne mucc ayib léegi ñu ne woon démb danañ ko collecter ci nu mu gën a rafetee ñu jëloon itinéraire boo xam ne dañoo invité woon que ne bëgguñoo dajeek benn cortège pour ay coow di am moo taxoon ñu jël itinéraire bi nga xam ne jël nañ ko te it balaa ñoo départ dañoo wax ne jeunesse yi nañu amuk dal te xam ne voté wuñu violence waaye jàmm la ñuy woote comme niñ ko doon defee depuis le début ñu def ko tëj ko ci nu mu gën a rafetee discours boobu dañ ko tenir ci bu ñuy bëgg a départ ba jeunesse bi yëpp ñu conscient ci loolu bu ñu jël suñu itinéraire daal di départ léegi nag ci loolu bu ñu déparé ñu jël suñu itinéraire topp ko ba dem ba ci gaarasu Typ ñu continuer jël suñu itinéraire daal di dugg ci biir Mbacké Xewar bu ñu dugg see ci biir Mbacké Xewar ba def ay 40 mètres ci la ñaari cortège daal di daje muy cortège bi nga xam ne moom la ministre maire Gallo Ba dirigé woon ak cortège bi nga xamante ne si moom la coalition Diomaye président ci département bi dirigé woon ñaari cortège yi nag bu ñu dajee mu am ay buuxante yu ci am te loolu mën naa ne ci kanamu force de l'ordre yi la nga xam ne ñoom bu fekkoonte ne taxawaay biñ ci war a am amoon nañ ko jamono boobu rek xëy na mbir yi mënoon naa bañ a yegg si foofu mais xëy na ak taxawaay buñ ci am taxaw seetaan ba mbir yi mujj ëpp loxo moo waral mu dem ba ay xeex am ci bu ci ay xeex amee tamit dañoo gis ne ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo àndoon ak ministre maire Gallo Ba xawma ay nervi lañ xawma luñ doon ndax man mosuma leen gis ci commune bi te man ci commune bi laa dëkk te xam naa ñi fi dëkk ñëpp ñuy ànd ak monsieur le maire mais ñu génne ay pompe à gaz lañ génne dóor ko ci kaw xale yi nga xam ne ñoo jiitu woon ci cortège Diomaye président bi biñ ko dóoree tamit xale yi daal di riposter ñu xeex ak ñoom jël seeni oto foncé ko ci kaw mbooloo mi ba gaañ ci ay xale nga xam ne am na ci benn xale boo xam ne sax oto dafa jaar ci tànk yi ba man mii maa ko yóbbu hôpital ak coordonnateur départemental Ahmed Lo ñoo ko yóbbu hôpital bii ci bëri janat 3 heures du matin ña nga fa woon ba jëlaat ko yóbbu ko këram mu am ay blessures yu métte yoo xam ne am na ci te it li ci gën a garaaw nga xam ne ay arme à feu maanaam arme à feu mooy fital yooyu nga xam ne mën naa faat bakkan dañ ko faa gis ñu dóor ko fa ci lu baree bari ñu dóor ko fa ci loolu tamit ñu tojal ñu ay oto yu baree bari ndax yaakaar naa war na jege 10 oto ak yu mel noonu suñu militants yi tamit ñi ci blessé bari na trop
ndax am nañ dizaine de blessures am nañ ko ci li nga xamante ne si amoon na démb muy lu ñaaw a ñaaw loo xam ne nag dafa doon loo xam ne coalition Diomaye Président au niveau département de Mbacké ñoom loolu dañ leen a provoqué moo tax loolu daal ci am mais bu fekkoonte ne li waroon am na ci rek kon bu boobaa mbir yi mën naa bañ a demee noonu mu nekk loo xam ne nag ñu ngi koy ñaawlu bu baax a baax ndax bu fekkente ne yow da ngaa nekk ministre nekk maire ci ab commune te yow ba ngay jël commune bi nga diggee woon daan ne yow boo dikkee da ngay def 6 mois chantier daal di tàmbali mais bu nga def 1 an ñu gis ay nervi ci biir dëkk bi dañuy gis ne kon la nga ñu diggoon ak la nga def maanaam dara méngoo ci mu doon loo xam ne ñu ngi koy ñaawlu bu baax a baax te it ñoo ngi jël opinion nationale bi ak internationale bi yëpp témoin di leen wax ne leen lii fi xew nii démb waa Benno Bokk Yaakaar ànd ko ak le ministre maire Gallo Ba ñoom ñoo ñu attaqué gaañ suñu ay xale toj suñu ay oto génne ay armes à feu dóor ko ci kaw xale yi jël seen 4x4 pick-up yi foncé ko ci biir mbooloo bi nga xam ne maar day taali xëy na suñu borom mooy def sutura waaye mënoon nañoo am ay blessures yu garaaw yoo xamante ne si mënoon nañoo dem sax bay wax ne bakkan doon na ci ak yu mel noonu mu nekk loo xam ne duñ ko bàyyi noonu mu sedd ndax képp koo xam ne am nga ci blessure am nga sa certificat médical dañu yóbbu mbiri ci yoon ñu topp ñu ko def ndax am na ci ñoo xam ne identifié nañ leen ba xam nañ seeni tur xam nañ seeni sant xam nañ fu ñu dëkk bu soobee yàlla bu fekkente ne yoon def na liggéeyam ñoom ñëpp danañ leen teg loxo daan yi ci war ñu teg leen ko ndax impunité dafa war a jeex ci réew mi impunité lu neex waay def dafa war a jeex ci réew mi kon loolu laa ne woon danaa ko ci wax andi ci ay leeral yoo xam ne dañu koy gàttal bu ko defee ñu bàyyi noonu ñeneen ñi nga xam ne war nañ jël ay kàddu ci biir conférence bi ñu ñëw andi leeral yi nga xam ne moom mooy li ci gën a am solo ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm jërëjëf. waaw jërëjëf Moussa daal di coordinateur du digital ci campagne bi nga xamante ni amal nañu ko mooy 13 jours yu campagne yëpp 11 yi nekk ci biir koor gi dana ci ñëwaat waaye ñëpp xam nañu suba mooy nekk ci élection présidentielle bi moom danañu génn ci waatal nag ndax bureau yi ci département bi yëpp ndax am nañ fa ay représentants danañ mën a sécuriser vote bi ndax jàpp nañ bu sécuriser vote bi rek loolu instant bi moom moo def liggéey bi ñu waroon a liggéey loolu yëpp moom dana ci jëli ci waat xam naa jaajëfal jeunes yi jaajëfal tamit yeneen mouvement yi nga xamante ni ñoo nekk leer yëpp salaamaaleykum wa rahmatulah gars yi maa ngi nuyu yéen ñëpp di leen ziare di leen ñaanal jàmm bu baax a baax di ko sàkku ci yéen di leen ñaanal jàmm bu baax a baax di ko sàkku ci yéen di leen ziare yéen ñëpp di leen ziare bu baax a baax di jëlee rek fi Moussa daanele di yokk tuuti ci li Moussa wax muy li nga xamante ni maam am na ci commune Mbacké démb ndax dafa am loo xamante ne bii su amee ba jàll rek te jaamu njëkk ci mujj si maanaam dañoo war a jaajëfal ñi nga xamante ne bii maam ñooy waa coalition Diomaye Président ndax département Mbacké bii ñu nekk képp ku fi kar seen cortège attaqué ko te jàmm fekk rek bañ naan ñoom ay blessé xam ne seenu bëgg jàmm moo ko waral ndax mën na maa jël témoin kenn ci taskatu xibaar yi nga xam ne maam moo toppoon suñu ginnaaw démb muy reporteru info 7 bi mu ngi woon ci cortège li nekkoon ci cortège bi ci ay oto ak ay nit ak ñoom ñun dajaloon ci fekkoon dañoo def ni ñoom maanaam ñun danañ gaañ ci ñoom lu baree bari mais ñun duñ ay nervi duñ ay mbaam am na yoo xam ne duñ ko def daa am loo xamante ne bii benn jeune waru koo nangu am na loo xam ne kenn waru koo nangu nit warul nangu ñu jël la andi la ci bërëb ne la dalal ci kaw nit ngay dal ci kaw ay nit te kelee dalloo ci seen kaw moom mu ngi sàcc xaalisu réew mi tëdd ci di ko lekk te yow maam du la jox jabo te boo gaañoo kenn du la faj démb bi ma demee hôpital démb bi ay blessé amee ba ma dem hôpital yàlla dogal man dem na hôpital démb bi blessé yi amee dem di seeti waa JPS yi nga xam ne ñoo gaañoon ci guddi mais bi ma demee fekk naa fa responsable Pastef yëpp ñuy xool ci ñu blessé mais yàlla dogal na ma am na ay benn ci ñoom ñoo xam ne ñoom ci seen bopp ñoo leen blessé
ci seen ay oto yi ñu yoroon daaw foncé ci seen kaw far mbëkk seen ay nit amul kenn ku ma fekk seen ay nit pour ñëw jàppale leen kon ñoom war nañoo xool bu baax a baax a baax ci li ñuy dugg ak li ñuy def bu yooyu jàllee nag ma ñëw ci master bi wax léegi xam naa nee da ko bi muy gërëm mouvement yi nga xam ne ñoo doon jàpp ci affaire bi nee daa fàtte waa mu dab ñu nekk ay jàmbaar lool ci parti bi ak magi passé ndax ñoom dañu ne woon yéen waa JPS fu ngeen teg seen tànk ci campagne ñu teg ko bi ci desaat ma ñëw ci lenn muy jour élection yi mayoo fépp bu jeune nekk ci département Mbacké ak Sénégal yëpp maanaam ñu xam ne ndam li ñu jëm suñu ndam la victoire bii suñu victoire la ñi doon indi xeex démb ak di coowoo ñu wóor na leen ne maanaam mënuñoo gagné département bi comme yéen a koy gagné nag maanaam bu leen indi benn violence ci bureau yi sécurité bureau yi yéen seen yoon nekku ci yéen les jeunes police moo ko yor ak gendarmerie yoonu kenn nekku ci nañ leen ko bàyyi ñoom ñu gérer ko ku xëy voté demal ñibbi sa kër ndax ñun maanaam donte ay xale lañ waaye tamit na ay kilifa lañ ay responsabilité yu mag ñoo gàlle suñu loos yi kon nag lépp loo xamante ni maam day yàq élection yi wala lu ko nuru maanaam bu mu jóge ci ñun buñ ko jege buñ ko laal li gën a jokko tax ñu woote point de presse bi mooy maanaam ñu gën a woo Zénith ñu dal maanaam ñu dal bu ñu xeex bu ñu xuloo borom càq du xeex ak borom baat ne te département bi wóor na leen ne maam yéen a koy gañe maam compté guñ waaye wóor na leen ne maam yéen a koy gañe kon maanaam bu leen xeex bu leen xuloo bu leen indi benn histoire ndax tey jii nii maanaam su fekkee da ngaa dem ci benn bureau de vote am fa lu ma 10 000 voix nga xeex fa bañ annulé bureau ba maam yow da ngay perte bureau boobu su fekkente ne bii maam da ngaa dem ci bureau am fa temps boo fa coowee ba perte ko da ngay perte bureau boobu encore une fois kon daal ñu ngi leen di woo ñëpp ci dal di woo askan wi bu subaa ñu génn wote ji ci jàmm dellusiwaat ci jàmm loolu daal laa amoon lu ma ci wax ñu ngi leen di sant yéen ñëpp di leen gërëm di gërëm waa presse bi bu baax a baax nag di gërëm les coordonnateurs JPS yi nekk ci département bi yëpp ku mel ni Abdoulaye Ndaw mi nga xam ne maam jumaan la jóge ci kii bi ñëw te ñu moo tax li ma ci yokk daal mooy naam propagande bi jeex na mais waa département bi nañ xool li ñuy wote bu baax a baax a baax département Mbacké metti na de campagne bi boo xasee génn Mbacké boo xasee génn commune Mbacké dootoo gis lu ñuul ba keroog nga ciy dellusi ci ay raara ngay dox ak naaju tàng jër comme ni ko Mansour waxee léegi kon ñu ngi woo waa département Mbacké maam ñu xool bu baax a baax a baax a baax li ñuy tànn ñu ngi leen sant yéen ñëpp di leen gërëm yéen ñëpp les journalistes am ngeen ay questions. non ñi ëpp ci ñu gaañ ci ñun lañ bokk loolu benn la ñaara bi tamit provocation la ndax li tax mu nekk provocation mooy ñun bu fekkoon ñun dañuy xeex maam ñoom dañuy jeex ndax ñun li ñu àndaloon ci ay nit mat na ñaar lañ àndaloon wax naa la léegi mën ngeen laaj seen reporter bi cortège bi ñu yoroon oto yi jiitu ñu ngi Mbacké xewar yeneen oto yi ña nga teeree gaar xoolal loolu nu mën a toll ci ñu xam Mbacké kon maam bu fekkoon ñun dañoo jël décision xeex ak ñoom kon waxatuñ ko lenn mën naa ko wax waa kat Idriss Seck yi dañoo ñoom démb ñuy caravane Abdou Karim Fall suñu biir carte cortège la jaar ñu xàll may ko mu jàll dem yoon amuñu ak moom benn problème li may wax nii bu ngeen demee vérifier ci image yi doon daw direct dem yëpp di ngeen ko gis suñu biir cortège lañ jaar ñu bàyyi leen ñu dem amuñu ak ñoom benn problème mooy loolu am na loo xamante ne bii rafetut am na loo xam ne kenn waru ko woon a xal man lii maa ngi koy door a gis man te lii du première fois ñun dañuy moytu rek bërki démb xam nga lii démb la bërki démb départ nañ Touba jëm Pofti jaar biir ñetti poto pour dem Pofti ñëwaat biir kii ndax ñoom Moussa dañ fa doon caravane fa lañ ñu kar dóor ñu ay xeer ba tojaat ay bopp bërki démb laa njëkk dem hôpital Darou Rahmane yóbbu leen pour ñu faj mais booba li taxoon coow li bëriwul booba mënoon naa ko maîtriser ndax li ma àndaloon ci ay nit mën na maa wax ñoom ñu continuer dañoo mujj continuer dem suñu yoon encore une fois daal moom maa ngi gën a waat jeunes yi nekk ci département Mbacké yëpp
ak Sénégal ñu gën a fexe maam ba benn coow du am ci bureau de vote ku xëy na nga dem voté ci jàmm ñëwaat ci jàmm ñun lu dul lii wote ñu ko di wax nag préfet bi di wax préfet yi nekk département Mbacké yëpp ak sous préfet yi ñu jël seen ay responsabilité maam def li nga xamante ne moom la ñu war a def ndax dafa am loo xam ne maam mënta continuer de daa am loo xamante ni moom mënta continuer ñoom nañ jël seen ay responsabilité démb li am lépp ci kanamu police la amee ak gendarmerie li am lépp gis nañ ko fan la leen fekk non loolu moom pare nañ ci bu yàgg loolu moom pare nañ ci depuis ay mois avant ñuy dàq élection yi ñun ñooy coalition bi njëkk a matal ay représentant bureau de vote comme neex ay journalistes ngeen bu leen neexee mën ngeen a dem ci préfecture yi vérifier ñun ñooy coalition bi njëkk a matal ay représentant bureau de vote ak ay mandataires ci département bi yëpp ñun ñooy ñu ko njëkk a matal. tuddal tur kan la Abdou Bara Dolly élection locale non xam naa dégg naa li nga bëgg a wax élection locale amoon na liste avant Ndaare la jëloon Abdou Bara Dolly xob la élection locale Abdou Bara Dolly amoon na liste avant Ndaare la jëloon te booba Yewwi amoon na liste ñoo gañoon département bi sans kenn ku ñu appuyé élection locale bi ñuy dem dañoo jàppoon ne ñun ay booy lañ yu kii nii rek ñun xam nañ li ñu liggéey Abdou Bara Dolly amul ñaari nit nu mu ci mën a feeñe koo xam ne élection locale avant Ndaare nga jël législative nga ñëw fexe bañ dugale ci benn liste nga gañe wër dëkk bi di wax Sëñ Fallou Mbacké législative daa contrôle suñu bureau bi daa contrôle liste bi ñu amoon législative da ko contrôle bureau bi mu voté moom mooy bureau bi ñu ëppee score ci département bi Mbacké boo demee xool élection yi jàll bureau bi ñu ëppee score mooy bureau bi Sëñ Fallou Mbacké voté woon kilifa nag respecté nañ ko baax a baax mais maanaam daa contact liste bi bu ñu demaatee bureau dañ koy dóor ba mu tëdd Abdou Mbacké Ndaw bi ñu demee local nun ñu ko def Mbacké bi mu demee local nu mu def Mbacké élection locale ñi ngay wax ay xob lañ ku ci nekk élection locale dañ laa dóor ba nga tëdd say bureau de vote dóor la ba nga tëdd sa commune ñi ngay wax nii ñëpp ma répété waat ko élection locale dañ laa dóor ba nga tëdd sa bureau de vote dóor la ba nga tëdd sa commune législative ñëw nga xam ne boo àndut ak Yewwi doo falu nga ñëw ànd ak ñun ñu gañe te incha allah bu ñu demaatee dimanche nañu gañe waat incha allah. ñun duñu ay bandi duñu ay bandi duñu yor ay fetal moom bu fekkee da ngay wër ñu ko demal xool ay galo ba ak waa këram ak ñi nga xamante ne ñoom la àndaloon démb naafeq yooyu ñoom ñoo yoroon ay fetal ñoo yoroon ay yat ñoo yoroon ay jaasi ñun lu suñu loxoy neen yoruñu ñun bu ñuy dem caravane bañ na ko ba xam suñu oto amul dara man sama oto boo demee ubbi ko léegi bii fekk amul dara man sax damaa wàccoon di dox far bu fekkee ay fetal génn ñoom ñoo ko génne démb man dégg naa lu ñaaw la ñu wax biñu nekkee biir hôpital bi ñuy génn ñoom ay tapet lañ ba pare wallahi asim li may wax ni sotalu ma leen ko na fay mën na koo seet man maa ngi ci biir hôpital bi toog ñoom gisuñ ñu ngi toog seen ginnaaw bi ñuy génn xamul lañ doon wax nañ leen xaarante ndax booy Pastef yaa ngi ci biir ñoom ñimewun ay tapet lañu pare maam di wër di tooñ waaw luy da nga ci am firnde ñu sol seen i tiset yor seen koofaan ñu gis leen nga da nga ci am firnde lépp suñ kanam la de ñu ngi jàkkaarloo ak ñoom ñoo ñu attaqué yàq nañ suñu ay oto gaañ nañ suñu ay nit te maanaam département bii nii kuñ fi gaañ ñun wala nga blessé wala nga yàqal ni dara suñu bëgg jaam moo tax
ndax reporter info 7 bii démb gis naa ko ci cortège laaj leen ko maam cortège bi ñu yoroon ñun nu mu toll ak ñun bu ñu doon xeex ak ñoom nu muy demee ñoom bañ nañ ko ba bi ñu gisee dañoo waaj tali bi spécial dugg ci mbedd suuf ñun ñamit ñu jàpp ne bu ñu ñëwee dañuy continuer ñu bàyyi ba caravane bi continuer maam ñu dëpp di toj oto yi ci ginnaaw mooy loolu. non maanaam fépp fu waay nekk ci Touba su subaa soo ñëwee fii ci buntu permanence su fekkee am nga nit ñu bëgg a dem dañ leen yóbbu ñu dem voté suñuy militant tamit ci leen lenn kese lañ leen di woo du ñaar mooy maanaam ñu dal ànd ak tey ànd ak dal te xam ne victoire bi seen victoire la bi ci desaan ma yokk ci di leen fàttali gars yi maam ñu bàyyi barasa yi kër ga ak lépp loo xamante ne am day nuru mandarga Pastef bu subaa bala ñoo dem ci bureau de vote jërëjëf jeex na baax na jërëjëf gaay